Salam sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm alhamdulilah dal leen ak jàmm si seen like mobile SN vidéo tay bi nag dañ leen di wan nan nga mën a def ba jënd ay pièces eFootball si sa compte Wave bu fekkee gan nga si chaîne bi maa ngi ñaan nga abonné partager bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a séntaan vidéo tay bi nag dañ leen di wan nan nga mën a def ba jëndal sa bopp ay pièces eFootball te kenn du la arnaqué doo joxe sa compte wala sa xaalis ñu lay dawloo lan ngay soxla pour mën a jëndal sa bopp ay pièces eFootball si sa compte Wave premièrement day laaj déplafonné nag da ngay ut sa carte d'identité comme compte bu fekkoon day jël 200 000 da nga koy déplafonné muy jël 10 millions. Deuxièmement day laaj carte Wave te xam naa carte Wave sax léegi ñëpp am nañ ko léegi si sa carte Wave ngay jaaree pour mën a jënd ay pièces eFootball wala pièces TikTok yaa xam lan nga bëgg a jënd nga jënd ko bu leen fàttee abonné partager bës cloche notification bi vidéo buñ dugal ngeen bokk suñu ko njëkk a séntaan bëgg ngeen a comprendre bëgg ngeen a xam nan ngay def ba jënd ay pièces eFootball bëgg ngeen tamit di jëndal seen bopp pièces eFootball kon vidéo bi da ngeen koy séntaan ba mu jeex tàkk mais pas ngeen koy avancé ba leen ko avancé lu bëri mën na la raw si vidéo bi loo xamante ne nii soxla woon nga ko wala bëggoon nga ko bu leen fàtte tamit dañuy jox seen avis commentaire léegi dañuy ñëw ñu dugg ci suñu application eFootball léegi dugg nañ ci application eFootball bi dañuy patienter tuuti xaar mu ñëw yéen ñi bëgg compte eFootball wala échanger compte eFootball wala ngeen bëgg ay information sur eFootball mën ngeen ma message sama numéro mi ngi ci description bi abonneel ngir dara bañ laa rëcc ci chaîne bi ne dina ñëw tous les réglages sur eFootball nan ngay def ba récupérer sa email bi nga xam ne da nga ko pertoon nan ngay def ba récupérer sa email bi nga xamante ne ni da nga fàtte woon mot de passe bi nan ngay def ba récupérer sa compte eFootball boo xam ne da nga fàtte woon email bi wala nga fàtte mot de passe bi li si gën a am important mooy emailu Google nan ngay def ba récupérer waa sa email Google parce que email Google ñu bëri dañ koy créer ba pare fàtte mot de passe bi te duñu xam nan ngay def ba modifier mot de passe bi wala email bi dañ ci sa téléphone définitivement nan ngay def ba récupérer waat email boobu noonu ak nan ngay def ba sécuriser sa email ak sa mot de passe ba kenn du si am accès si compte boobu noonu léegi dugg nañ ci compte eFootball bi nan ngay def ba mën a jëndal sa bopp ay pièces eFootball si loolu la ñuy ñëw nii léegi da ngay bës fu ñu la bindal boutique après nga bës pièces eFootball après nga patienter tuuti xaar ko mu ñëw léegi ñu gis ne première bi publicité la gratuite deuxième bi $1.19 pièces yi ñoo nekk nii léegi ñun dañuy xool ban pièce la ñuy jënd compte bi nekkul compte bu mag moo tax mais kon ma jënd pièces yu bëri mais compte bi nekkul compte bu mag quoi compte bu ndaw la léegi xaaral ma xool ban pièce laa war a jënd am na $4.79 am na $8.79 léegi dañuy jënd $0.99 léegi da ngay bës fu ñu la bindal acheter après nga bës foofu noonu patienter tuuti xaar ko mu ñëw léegi bu fekkee iPhone la sa Face ID la lay laaj mais bu fekkee Android mën na la laaj empreinte wala sa code nga dugal ko léegi fii dañuy patienter tuuti xaar ko mu jàll bu leen fàtte abonné bës cloche notification bi pour yokk ñu doole léegi fii bu ñëwee lii la lay indil da ngay bës continue léegi bës nga continue ba pare da ngay patienter tuuti xaar ko mu ñëw léegi moo ngi recharger ñu xaar tuuti mu ñëw léegi bu ñëwee lii la lay indeel fii nag da lay wax nga dugal sa compte bancaire nag boo ko déggee mën nga dugal sa compte bancaire bu la neexee nga dugal sa carte Wave bu la neexee nga dugal sa Jamo yaa xool loo xamante ne ni am nga ko rek nga def ko quoi nga dugal ko léegi dañuy dem si suñu compte Wave léegi ñu xool suñu compte Wave pour mën a activer suñu carte suñu compte eFootball léegi ñu dugg suñu compte Wave lii mooy compte bancaire boo leen déggee carte bancaire lii la ñuy wax carte bancaire léegi dañuy ñëw ñu dugg si carte bancaire bi moo wan leen fii nag moo am important boo ñëwee fii lii lay présenté wu da ngay ñëw bés fi ñu la defal afficher les détails de la carte boo bësee afficher les détails de la carte da lay indil information yëpp da lay indil CV bi da lay indil numéro carte bi carte bancaire bi da lay indil tamit date bi yéen comprendre lii nag information personnelle la moo tax du ma leen ko mën a won mais xaaral ma won leen après boo leen bësee afficher les détails de la compte lan la lay indil léegi da lay indil numéro carte bancaire bi da lay indil CV bi indil la tamit date bi léegi dañuy copier numéro carte bancaire bi parce que dafa gudd wala boo koy bind day jël temps da nga koy copier rek nga jël ko yóbbu ko sa compte eFootball léegi bu ñëwee dañuy bës acheter ñu patienter tuuti xaar ko mu ñëw léegi ñu patienter tuuti xaar ko mu ñëw léegi ñu laaj ñu Face ID dañuy dugal suñu Face ID ñu patienter tuuti compte eFootball bi ku sa commentaire ëpp j'aime yow laa koy may mais day fekk nga abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi partager vidéo bi léegi dañuy bës continue après ñu patienter tuuti xaar mu ñëw dañuy xaar mu recharger léegi fii nii lan nga war a dugal mooy numéro bi ñu copier woon moom ngay jël fii nga coller ko numéro bi ñu copier woon ngay coller fii léegi dañuy ñëw ci deuxième bi fi ñu la bindal expiration léegi ñu ñëw foofu noonu dugal date bi léegi date bi 4e mois la 2029 4e mois 2029 léegi dañuy def ok après ñu ñëw ci CV bi ñu dugal 080 léegi dugal nañ suñu information yëpp ba pare
léegi yow dugal nga information yi bala ngay def dara da ngay dem nga dépôt ba pare man dépôt naa ko ba pare quoi mais day fekk nga dépôt ba pare après nga bës terminer si kaw automatiquement dalay yóbbu si eFootball bi dalay yóbbuwaat si compte eFootball bi léegi nga patienté tuuti xaar mu jàll léegi bu jàllee lii la lay indil tout est pare léegi mu ne yow sa paiement bi jàll na yaa xam PS TikTok ngay jënd wala PS eFootball wala PS yaa xam Call of Duty ak abonnement boo def bu ñëwee da lay wax tout est pare mooy sa abonnement bi jàll na léegi ñu bës ok ñu patienté jour yi ñëw ak PS bi gars yi bu leen fàttee abonné bës cloche of notification bi vidéo buñ dugal ngeen bokk suñu ko njëkk a seetaan léegi suñu jour ñëw na ak suñu PS commentaire bu ëpp j'aime dinaa ko may compte bii nii mais day fekk nga abonné partager